sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ci nguuram mooy buur bi nga xam ne mooy aji des ji mooy buur bi nga xam ne mooy aji sell ji tey aji set ji mooy buur bi nga xam ne bët du tege ci moom mukk mooy buur bi nga xam ne àtte na ay àtteem ci ay jaamam te àtteem yooyu nga xam ne àtte na ko ci jaamam mooy àtte yoo xam ne du ca dellu siwaat mukk mooy buur bi nga xam ne séddale na ay wërsëgam ak ay digam ci diggante ay jaamam wërsëg yii mu tere ko yii mu joxe ko ñii mu bind leen texeel leen ñaa mu bind leen texee di leen yàlla nu yàlla boole ci ñim texeel te musul ñu ci ñañ texee di noo ngi koy sant ci li nga xam ne jox nañu ko ci ay xéewal ndax li ñuy xéewlu ci àdduna amul kenn ku ko mën a joxe ku dul yàlla noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu jaamu nga mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk ngaa jaamu mën a jural lool ku dul yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram mbokk yi seede si ñuy seede la soo xam ne bépp jaam bu koy seede lépp loo mébét dag ci jot noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad ab jaamam la ndawam la waaye mooy sangub ñeel ñoon ñépp ci kaw suuf yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom moo ko ñoñam ak i saxaabaam julli ak sëlmal goo xam ne dafay sax dàkk ba kër bis penc ba mbokk yi ñu bokk fàttaliku nitu yàlla ci nit yàlla yi ñu bokk fàttaliku jàmbaari lislaam yoo xam ne liggéey la diine liggéey bu rëy bu ràññiku te fés muy jëmu ju tedd di jaamu bu yàlla bu ragal yàlla te xam ko di boroom xam-xam bu rafet ab xam-xam waaye di boroom jikko yu rafet muy kan imaam Alioune Badara Ndao mii nga xam ne moo génn àdduna barki démb mbokk yi jëmu ji ku mat a jàngal aw xeetam la ndax jëmm yu mel nii mbokk yi dañoo mën a néew ci seenu xeet te la ëpp ci ñu mel nii dañuy ne ci biir xeet wa di fa dund amee njariñal xeet wa doon sagub xeet bi doon kenul diine xeet wa sàggane leen ba ñu xëy wuy ci seen borom ak a bari ci sunu jamono mbokk yi imaam Ali Ndaw sëriñub daara la woo bu yor ay daara di jàngale alquranul karim di ab imaam ami jumaa di xutba ya siiw lool ca biir xutbaam yooya ay jàngale ak yeete ak jubbanti ak gindee nekk ca mu doon jaam boo xam ne dafa taxawoon doon gindi aw xeetam ak di leen won yàqu-yàqu yi nga xam ne mi ngi jóge biti réew tey jóge ci mboolem xible yi jëm si ci réew mi te bu ñëwee nar naa détruire jikkoy askan wi nga xam ne mag ñi dañoo sonn lool lu nekk ñu daj ko seen digganteeg occidentaux yi seen digganteeg tubaab yi lu nekk mag ñi daj nañ ko ci réew bi plus particulier borom bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal muy Cheikhul Khadim lu nekk daj nañ ko ngir diine te mbokk yi jikko yooyu nga xam ne mag ñi dañ koo sonne woon ñu doon leen ci tëj di leen ci jàpp di leen ci tuumaal di yàq seenub der di leen génn seeni réew di leen tegi coona jikko yooyee tey jii ay safaanam ña ngay jóge biti réew nar a dugg fii ci sunub réew ba noppi bu ñu ñëwee bëgg fee sanc imaam bii di imaam Alioune Badara Ndao kenn ci imaam yi doon xeex jikko yooyee ci la bokk muy jikkoy ñaaw yi ñu gis ci réew mi mbokk yi jëmm ji jàng alxuraan ba mokkal ko jàng mbooleem fànni diine yi ni mu jàngi diine noonu la jàngi àdduna ba maîtriser ko moom imaam Alioune Badara Ndao te loolu kuy suivre ay waxtaanam xam nga ko ci moom di boroom xel mu ñaw di boroom xel mu yaatu di boroom gëstu bu rëy mbokk yi jëmm ji may wax imaam Alioune Ndao xam-xam beeg gëstu bu yaatu beeg xel mu rëy mi yépp jëmalewu ko ci lu dul wut yàlla ak gindi aw xeetam ndax xam-xam bi ko yàlla may bu fekkoon ni nit ku bëgg àdduna la mbaa muy kuy rëbb àdduna
mënoon naa exploité xelam moomu tey jii ay gratte-ciel lañ koy limal, ay oto yu dul jeex lañ koy limal, ay alal ci biir banque lañ koy limal, waaye dafa jaay addunaam jënde ko ngërëmal yàlla moom imaam Aliou Ndao. mbokk yi imam bi samp daara ana ñaata téeméeri nit ñoo génn ci ay loxoom ñoo xam ne dañuy man alquran mu jàngal leen xam-xamu diine bañ rafetal ko dugg ci biir société bi. imam bi citoyen modèle la doon créer moom imam Aliou Ndao, yàlla yërëm imam. mbokk yi imam bii moom la état wu Sénégal teg ay tuuba ci kawam ne ko nitu fitna nga. ana luñ tudde fitna ja muy qaala allahu qaala rasulullah, imam ca loolu rek la ko ñëpp dégg, kenn xamatu ko ci leneen. waaw nitu fitna koo xam ne nee nañu ab terroriste nga yor ay daara di jàngal alxuraan ak xam-xam, ana kan ngeen gis fii ci réew mi mu yëkkati fi fitna ñu ne ci daara imam Ndao la génne? kan moo ko mës a gis? kenn mës a gis nit ci réew mi mu yëkkati fitna ñu ne kee daara imam Aliou Ndao la génne. waaw dama ne xanaa kay koo xam ne fitna daa nekk ci yow nga yor daara di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam, xanaa li nekk ci yow war nga ko mën a transmettre ci ay nit bokk. ñun daal la ñu xamoon nga xam ne doon na ko transmettre ci donga yi mu yoroon mooy alxuraan ak sunna si yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. mosuñoo gis kenn ku génn ci moom ami fitna. mbokk yi imam bi ñu jël ko tëj ko ci kaso lu mat ñetti at, lu jege ñetti at, ñaari at ak juróom-ñeenti weer wala juróom-ñett ñu téye ko di jël presse bi bu ñu xëyee di xëy ci moom di revue de presse ci moom di ko chargé. nga xam ne boo xëyee diglu rajo bu ñu la jàppalee imam ba bàyyi da nga naan kii kay na faatu ci kaso bi ndax ñaawal gu ñu ñaawal ab daram ak yàq gu ñu koy yàq. mbokk yi jëmu ju mel ni ñu téye ko lu jege ñetti at xëy àtte ko ne ko defoo dara demal sa kër. subhanallah seet leen ji tooñ. waaw dama ne koo xam ne da nga ne ko yow nitu fitna nga ab terroriste nga jàpp ko dugal ko kaso lan la ca torturé doon. te mbokk yi imam Aliou Badara Ndao kenn tuumaalu ko ay wax ginnaawam. lii nit ñi di wax ne doon na ko daj ci kaso yi kenn sosalu ko imam Aliou Ndao moo ko doon nettali boppam. parce que bi mu génnee ñaata plateau télévision la def, ñaata émission la def, ñaata xutba la def, ñaata conférence la def. imam Aliou Ndao moo doon wax coono yi nga xam ne doon na ko daj ci biir kaso bi. magum juróom-benn fukki at nga di ko dugal ci ay néeg taal fa sowaas sauvé néeg bi mu tàng jëpp ba mu jigi muy xooj ay yéreem ci ay ndox di ko sol ngir mën a mucc ci tàngoor yaram boobu nga xam ne néeg baa ngi koy tàng. loolu ku ko nettali imam Aliou Ndao moo ko nettali boppam. di ko sotti ay xet ci biir kaso bi mu di ko noyyi di wocc du nelaw guddi di nelaw bëccëg boole ceeg di def ay sonorisation ci ay noppam. mbokk yi loolu kenn sosalu ko imam Aliou Ndao moo ko doon nettali boppam. coono bu nit yàllaa ko defal sutura de waaye dëgg-dëgg li mu wax ne daj na ko ci kaso bi wallahi nit daj na lu ko yées faatu. yàllaa ko suturaal ba génne waate ko bakkan waaye nit daj na lu ko yées génn adduna. mbokk yi imam ku mu tooñ bañ koy teg li ñu koy teg xaala allahu xaala rasulullah ñu teg ne li ñu la teg. mbokk yi imam du niti fitna, nitu jàmm la. dama ciy nettali ñaari anecdote. benn bi mooy nëgën si daaw bi ñu màggalee màggalu Tuubaa ba noppi mu am jenn fitna joo xam ne yeewu na fii ci réew bi ci diggante ahlu sunnati wal jamaa ak ñenn ci yoonu murid wi ba ay ndaw jóg ne dañuy attaqué ay nit. man loola yëguma ko imam Aliou Badara Ndao moo ma ko yëgal fajar teel la ma woo téléphone ne ma sëñ Mor damaa dégg ci seen dëkk boobu Touba ñu ne dafa am ndaw ñoo xam ne jóg nañ bëgg a dal ci kër diw ak diw yàq seeni alal te dañ jaa am kilifa guñ ca tudd ne moo leen jox ndigal. ma ne ko loolu de yëguma ko waaye kilifa googu nga ma wax day moom sama wëllëre la danaa ko woo laaj ko ba xam loolu naka la demee. ma coupé ak imam Aliou Ndao woo kilifa gi mu wuyu ma ne ko imam Aliou Ndao bu Kaolack de ma doon woo sànq nee na dafa dégg ay fitna ci biir dëkk bi yoo xam ne dañ caa tudd saw tur te xamul loolu ni mu demee mu woo ma doon ma ko laaj.
kilifa ga ne ma wallahi laasim nii ngeen ko déggee noonu laa ko déggee ay audio la ma ay nit yónnee ci laa ko yëgi waaye du man maa jox kenn ndigal ma ne ko kon day bay boo nga jóg te gaaw te loo ci mën a def nga def ko mu ne ma danaa ko lijjanti bu noppee dinaa la woowaat ba mu ca noppee moom kilifa googu wool ma boppam téléphone leeral ma nam demee lépp ma woowaat imaam Aliou Ndao leeral ko na mbir ma demee mbokk yi fitna joojee imaam Aliou Ndao mooy ku ca summi wut aw dàllam mooy ku ca yolomulut ak laxasaayam kilifa gum ci war a jokkool fii ci dëkk bi jokkoon na ca yow man mat naa ci seede ndax kum fi soxla te yoru numéro man la doon woo ma lijjanti numéro kooku jox ko sëñ bi kii nitu fitna la ahlu sunnati wal jamaa ñañ ko seqaloon kilifa gum ca war a waxal wax na ak yow ba suñ borom indiwaat jàmm waaw mbokk yi ndax nitu fitna dana dox jéego yu mel nii benn la bi ko ñaareel mooy manifestation yii naroon a aw am le 27 juin le 29 juin pouvoir bi taxaw ne kenn du fi manifesté wu opposition bi ne kenn mënuñoo tee manifesté wu mbokk yi fitna joojee bu yew woon bakkan yu bari danañu rot ci réew mi deret yu bari danañu tuuru alal yu bari danañu yàqu imaam Aliou Ndao mii maa ko ci xam mu sol ci aw dàllam kum mën a jot ci kilifa état bi koo xam ne mën naa wax ak yow jot na la wax ak yow ngir fitna ci fay kilifay opposition bi kum ci mën a jot na la wax ak yow ngir fitna ci fay kum jàpp ni it mën nga cee wax fexe na ba jot la ne la wax ci wallahi la ilaha wallahi alazim wallahi lazi la ilaha gayru ba ci kero biñ ne tey jii la 28 suba la 29 ca ngoon la ma woo téléphone ne ma imaam gaawal nga defu audio man de lu ma xam wax naa ko waaye ñii ma gis de niruwuñ ne nar nañu bàyyi defal ab audio ñu tasaare ko léegi ma daal di dugg sama néeg defu audio yónnee ko mu diglu ko ba noppi delloowaat ma ko ne ma kay li mën nañ ko tasaare ñu doon koo tasaare suñ borom indi jàmm moo ne mbokk yi ñaata borom yi xam-xam ñoo ne ci biir réew mi ñoo xam ne lii imaam Ndao doon dox intéressé wu leen woon moo ne bu ko neexoon ne mbirum politique la de sama yónneeku ca naa leen bàyyi ñu politique seedu politique waaye imaam Aliou Ndao dafa xam ne réew mi aw réewum la bu tàkkee moom la tàkkal bu baaxee moom la baaxal mbokk yi jëmm ji ana nan lañ ko war a mën a jële yóbbu ko prison jël presse bi ñu di ko sarse di yàq ab daram ab terroriste la day fekk nañ ci këram nangam ci ay milliards dégg nga fekk nañ ci moom ay ngànnaay ba ca mujjantal ga ñu ne ko liñ la doon tuumaal dara amu ci demal nga ñibbi sa kër mbokk lii lu ko gën a ñaaw waaye nag mbokk yi ñu xam ne diina ji di diine lislaam lii la baaxoo ndax mooy aw yoonam yaakaar naa ne ñun ñëpp dégg nañ ko ci ay kàddoom ci fan yi muy wax ne xeex bii ñuy xeex la gën a néew ca lu ñu ko jox mooy sunu bakkan ak sunu alal loolu yaakaar naa ne wax jooja kàddu yi ñu koy tasaare ñëpp a ngi koy dégg te mbokk yi loolu ayab alquran la mbokk yi aljana ku ko bëgg di wooteel yàlla ci diineem ji bay boo nga xam ne sa woote boobu bu dee dëgg la ci yow dana ànd ak ay firnde dana ànd ak ay coona inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna suñ borom nee na jullit ñi nga xam ne dëggal nañ te di ma wooteel ci sama yoon nañu xam ne day aljana jee ñu bëgg ñaar laa leen koy jaaye muy seeni alal ak seeni bakkan kon mbokk yi ñu jël sa bakkan ci diina du gàcce mukk ñu tëj la kaso ci diina du gàcce ayibal la ci diina du gàcce sayyiduna muhammad moo ñu indil diinay lislaam ji mbokk yi rasulullahi lu mu dajul ci diina ji amut toj nañu boppam damm nañu bëñam tuur nañ deretam tuumaal nañ ko nee nañ ko ab dof nga nee nañ ko njabarkat nga nee nañ ko seqal matut génne ko Makka gi nga xam ne ca la gane jamono mbokk yi yonent yàlla muhammad doona daj na ko ngir diine kon nag képp koo xam ne taxaw nga teg sa tànk fa rasulullahi tegoon tànkam mënu la ñàkk mukk la yonent yàlla muhammad doon gis nga di ko gis mbokk yi saxaaba yi àndoon ak yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi dañ leen doon lakk ci sawara ngir bàyyi loo leen seen diine di leen naq ci biir ndox ngir bàyyi loo leen seen diine am na ci ñooñ dañuy taal ab taal tëral leen ca taal ba di leen séndal te musuñoo deltu ginnaaw ci seen diine mbokk yi am na ci ñoo xam ne dañ leen yóbbu ba ci doji ci ginnaaw dëkk bi ci jamonoy tàngoor doji tàng jër
ñu di leen teg ci kaw doj yi di leen séndal ba seeni gariisi yaram di ruy di rogalaat ci doj yi subhanallah. moo tax suñ borom nee na am hasibtum an tadxulul jannata walamma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum. moo ndax yéen da ngeen a jàpp ne da ngeen di dem aljanna te la danoon nit ñu njëkk ñu di leen dal déedéet. massatuhumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu hatta yaqula rasul walladina amanu maahu mata nasrullah. ay fitna ak i coonaaki musiba ñoo doon dal nit ñi leen jiitu woon di dal seeni yonente ba seen yonente yi leen daa jiitu sax jiite sax dañ daa ñëw di wax ne mata nasrullah kañ la ndimbalal yàlla di ñëw ci ñoom. mbokk yi lislaam ak fitna ñoo ànd. képp kuy dund yàlla te dund yàlla gi ngay dund yàlla wér ci yow bay boo nga séntu coono bay boo nga séntu fitna. Cheikhul Khadim mii di suñu royuwaay mbokk yi mag ñim àndaloon fii ci Mbàkke Bawal ñu di leen toraxal di lakk seeni kër di leen dóor coono yu nekk ñu di leen ko teg muy kuréel bu njëkk ba njëkkoon a ànd ak moom bu ñu mosaa ñëw di ko jàmbat coono yi leen seenu xeet di teg daf leen wax ne leen yéen kat bay boo ngeen bàyyi xel ne saxaaba yi seen bàyyi ci lislaam te lu nekk daj nañ ko ci lislaam ba diina yi ñun ñu jot ci kon nag bay boo ngeen xam ne lu saxaaba yi dañoo rek da ngeen ko daj. lii Cheikhul Khadim daf ko daa wax ay taalibe mbokk yi Xabaab ibnul Arat kenn ci saxaaba yi la woon. Xabaab ñëw na fekk yonent yàlla Muhammad ci keppaaru Kaaba gi waxtu takkusaan keppaaru takkusaan ga ci la yonent yàlla Muhammad soonu jël manto bi mu saloon lal ko soonu ci. Xabaab ibnul Arat agsi ak i jooyam ne ko yaa rasulallah ala tad'u llaha lana ala tastansirullah lana. xanaa doo ñu ñaanal yàlla mu xettali ñu coono yi metti na lool musiba yi ñuy teg metti na lool natt yi ñuy teg metti na. keroog yonent yàlla Muhammad ba mu jógee dafa mer ba mer mi feeñceeg xar kanam ba mu ne ko Xabaab inna man kaana qablakum kaana li yu'taa bi rajuli fa yuxfaru lahu fi l ardi xufratun wa yujaau bil minshaari fa yudaau ala rasihi fa yujaalu firqatayni maa yasrifu dalika an diini. mu ne ko Xabaab xanaa xamuleen ni nit ña leen jiitu woon am na ca ñoom ñoo xam ne dañ daa jàpp nit ku gëm yàlla ñu ne ko bàyyi sa diine mu lànk ñu gas pax suul ndigg la ba ca cati tànk ya jël ab si teg ko ci kaw bopp bi di ko siyee ba jëmm ji def ñaari gaal fa yujaalu firqatayni waaye nee na maa yasrifu dalika an diini loola daawul tax seen diina lu toll ni tarfata ayni mejj ca. keroog lañ leen gën a sonal keroog lañ gën a bëgg yàlla keroog lañ ko gën a topp. moo tax imaam Ali Ndaw mi loo ci gis keroog bañ ko bàyyee génne ko ca kaso ba ne ko di foo dara mu dellu ci njabootam lam doon wax bañ dugal ko ci biir kaso ba mu génnee la ko gën a mën a wax. mbokk yi li mooy lislaam. mbokk yi jëmu ju mel nii ci lay tëje génn àdduna di jàmbari lislaam di kenool diine sunu état wu Sénégal déggu leen benn yoon fuñ ci doxe benn jéego mbaa ñu jaale ko. la ca am kay mooy talaata la génn àdduna ñun ñëpp dañoo xëyee xibaar bi sénégalais yëpp amu tiis amu mettit am njàqare ba seddi àllarba ca palais de la république la ñu organiser ab manifestation di fa tëgg ka way ak a puuka réew ngir lan ab coupe du monde boo xam ne lions yi dañ caa war a dem. waaw mbokk yi ndax coupe du monde boo xam ne gaynde yi dañ caa war a dem football yi ca moo gën a rëy faatuk imaam Aliou Badara Ndaw ci réew mi ndax moo gën a rëy mu faatu talaata kenn déggu leen ñu yee ci yàbbi ba set àllarba ñu woote ay xumbeen ci biir palais de la république. waaye suñ borom ku xariñ la mbokk yi ku mën a àtte la te ku sew ay mbir la moom yàlla. xoolal xereñte gi ñu def dañoo xëy alxames démb la reine Elisabeth